bàyyiwuma kenn nag képp ku ma mën a jàppale rek te yàlla tax nga jàppale ma billaahi wér rek laa bëgg soxla ma leneen du dul wér kase moom laa bëgg billaahi xale bu ndaw laa tolloogu ma fenn wax dëgg neex yàlla samay âge boo xoolee instant ay 32 ans la am xaw ma 33 ans billaahi bi yàgg na trop métti na trop waaw ba ma jàppale ma jël xeebu ma dara nag wax dëgg neex yàlla foo mu di nekk tey maa ngi woo population Sénégal bi yëpp bàyyiwuma kenn fu waaye nekk maa ngi lay tàllal sama loxo di la ñaan te jàppale ma rek te yàlla suñu borom tax wér rek laa bëgg billaahi te yàlla gëm naa ni Sénégalais yi am nañ xolu yërmande boobu noonu am nañu xolu yërmande boo xam ne tey jii nii bëgguñu doomu aadama di sonn si dara billaahi ndax Sénégalais ay nit ñu baax ñoo fi nekk ñu am yërmande sax am xolu jàppale doomu aadama aussi tamit dig ñaan partager waaw ay moom ñoom Modou Kane gaa maa lañ si woo bàyyiwuma kenn daal billaahi ndax sonn naa trop wax dëgg neex yàlla dama sonn trop billaahi parce que tëdd naa ba découragé billaahi ngëm-ngëm yàlla bu mat sëkk ana seeg muñ metti na trop ndax ku sañoon tey jii nii dara du la dal doomu aadama déedéet ku sañoon dara du la dal billaahi dañaa alal fajul dee gàcce lay faj waaye dëgg la dama bëgg daal ñu jàppale ma te yàlla tax rek billaahi dama bëgg ñu jàppale ma sonn naa trop ndax affaire yi metti na trop gis na suñu situation kër bi maa sama yaay ñoo fi nekk ak samay rax yu jigéen ak sama mag yu jigéen ak sama mag bu góor moom moo fiy taaw kër gi lépp moo ko fiy def wax dëgg neex yàlla man mi tamit aussi yaakaaru famille la woon daal ndax ba tey jii nii xaadiwuma benn yoon billaahi ku dee ak sa baam maa ne tey lu mu mën a defar tane rek ba dimbali sama yaay ji rek billaahi moo ma gënoon si kaw suuf sonn na si man trop moom tamit aussi. waaw mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar nuyu suñu mbokki internet yi ñuy bàyyi xel dañu suivre saa su nekk mbégteeg bànneex la ñuy am pour jàkkaarloo ak yéen ci plateforme yi ñuy toog comme ni ñu ko defee à chaque fois boo ko actualité amee ñu jëlal leen ko tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy yëmbal benn bara sa suñu frère muy Bouna mu yor tànk bu métti bu doy waar boo xam ne wax dëgg yàlla man mi koy jël sax mënuma wax sax expliquer mais nag du mën a ñàkk ndax lu mënta ñàkk fa am métti na mais dinañ waxtaan ak moom tànk bi lan moo tax mu dal ko ak yan anam la amee dañ koy nuyu jox ko mu nuyu ak ñu woy li nga xamante ne waxtaan bu naa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la mos a xamante ne moom nga amee. maa lay fay soxna Adja di nuyu monde entier Sénégal yëpp di la ziare bu baax a baax di ànd ak sa caméraman yi nga àndal di sant Sénégalais yu baax a baax di Diop maa ngay sant bu baax Zarko maa ngay sant bu baax a baax ak Jili Yàdd ak Matar Mboub maa leen di nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax a baax sax. ay ci am na solo noonu la nuyoo muy suñu rakk suñu frère mu nekk lu doy waar lu métti loo xamante ni man mi def émission bi sax am na pression bu méttee métti mais nag il faut ñu dëgëru rek waxtaan ak moom ndax ku gis tànk bi xam na lu métti la lu doy waar bu naa est-ce que mën nga ñëw ci tànk bi naka la dalee. tànk bi waaw tànk bi depuis 2019 la woon quoi dama si jékki-jékki woon rek tànk bi def benn genre picc bu ndaw si la newee nag après aussi ma topp si di faju bët dem naa fu nekk nag wax dëgg neex yàlla affaire yi të dem naa hôpital boo xalaat si àdduna dem naa fa faju olof moom damaa dem ba instant bi dama say dool sëkk dem naa ay Casamance ak ay Kolda fu nekk dugg naa fa mais tànk ba léegi nii yàlla suñu borom daal sotti lu affaire yi maa ngi wax nag Sénégalais yu baax a baax képp xam mun na maa jàppale te yàlla suñu borom tax rek nga jàppale ma yàlla suñu borom ma faju wër rek laa bëgg soxla ma leneen tëddaay bi yàgg na trop waaw te tamit fi ñu dëkkee tamit doy na waar pour nga faju fi sax problème lay doon quoi ndax yëmbal ñëpp xam ne yëmbal situation bi ni muy doxee quoi doole demeewul noonu aussi te tamit di saaku Sénégalais yëpp koo mën a jàppale rek te yàlla tax nga jàppale ma wér rek laa bëgguma leneen lu dul wér billaahi wallaahi loolu rek laa soxla instant bii nii métti na trop nag mais la ngay muñ jàpp si yàlla sunu bor xam ne lii natt bu la yàlla teg kese la boo ko muñee mu jeex di woo Sénégalais yëpp koo xam ne mën na ma jàppale te yàlla tax nga jàppale ma te yàlla tax loolu rek laay ñaan yàlla sunu borom di wax ni buñ ma jàppalee seen doom lañ jàppale seen xarit seen rax ndax man yëmbal benn baraag fii nii fii laa juddoo ñu bëri xam nañ ma di woo ñëpp nag bàyyiwuma kenn ku si mel ni ay El Hadj Souare maa ngi ko si woo ay Armée maa ngi ko si woo général Malika di si woo ñëpp bàyyiwuma kenn Ousmane Thiam di leen si woo Abdourahmane Thiaw maa ngi ko si woo bu baax a baax di leen woo ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn na affaire yi métti na trop ku ni méttiwul rek dalaa dalul wax dëgg neex yàlla feebar yi ñim daal ñëpp lay yàgg ak yow dina peut ay 13 ans maximum wala 10 ans fu nekk ngay dugg da ngay fooju bay bëgg a dee mais doo gis résultat wax dëgg neex yàlla moo tax instant bi dama sonn jaaxle moo tax ma ne xaaral ma woo Sénégalais ñu jàppale ma te yàlla tax bàyyiwuma kenn nag képp ku ma mën a jàppale rek te yàlla tax nga jàppale ma billaahi wér rek laa bëgg soxla ma leneen du dul wér kase moom laa bëgg billaahi xale bu ndaw laa tolloogu ma fenn wax dëgg neex yàlla samay âge boo xoolee instant ay 33
32 ans la am xaw ma 33 ans. bilaay bi yàgg na trop métti na trop. waaw ba ma jàppale ma jël xeebu ma dara nag wax dëgg neex yàlla. foo mu di nekk tey maa ngi woo population Sénégal bi yëpp bàyyiwuma kenn fu waaye nekk maa ngi lay tàllal sama loxo di la ñaan. te jàppale ma rek te yàlla suñu borom tax wér rek laa bëgg billaahi. te yàlla gëm naa ni Sénégalais yi am nañu xolu yërmande boobu noonu. am nañu xolu yërmande boo xam ne tey jii nii bëgguñu doomu aadama di sonn si dara. billaahi ndax Sénégalais ay nit ñu baax ñoo fi nekk. ñu am yërmande sax am xolu jàppale doomu aadama. aussi tamit di ñaan partager. waaw ay ñoom Modou Kane gaa maa lañ si woo. bàyyiwuma kenn daal billaahi ndax sonn naa trop wax dëgg neex yàlla dama sonn trop billaahi. parce que tëdd naa ba découragé billaahi mais yàlla jeexul daal. ayca mi ngi noonu yàlla jeexul ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy feebar bi. tànk bi sànq yaa ngi wax que ne dafa jékki-jékki def benn picc bi mu doon defee benn picc da doon xasan wala naka la dem. non dafa doon benn picc la defoon. mais picc bi heureusement dafa kii daawul xasan na quoi. ok daawul xasan noonu mais aussi demoon na hôpital bi nekk Pikine Ousmane kii ñu koy wax Ousmane Ba. ba mu fa demee ba ñu ko bënnee nag aussi tane woon na sax. période boobu mais dafa jékki-jékki ba yàgg jamono la passé mu daan laal ma feebar bu métti sax. dafa nay woon bu mu defee picc. waaw dafa nay woon waaw. tànk bi dafa nay woon. ñu bënn ko. dafa desoon si biir nag dëtt bi. moo tax après si la infection. dafay mel nii di moo tax. ma topp si daw di daw ba jëmi yàlla tey ji nii. moo tax métti na torop nag. billaahi. bi mu la daxee nga nekk xale nekk jeune sax yaa ngi wax que ne say at bariwul njortoon ne da nga mës a jotee kenn nga xalaat ni moo la ko def wala da nga jàpp ne comme si que ni da ngay toog rek benn feebar dala nga jàpp ne yàlla la ko teg wala njort ba soo jotee. non wax dëgg neex yàlla na ku dee ak sa bàmmeel. mosuma jër ak doomu aadama wax dëgg neex yàlla si oto laa nekkoon ni léegi emprunté car rapide koo laajte fii bu naa si kaw tëli yëmbal benn baraak fii nii. kenn xamee moo si coow kenn xamee moo ci dara wax dëgg neex yàlla ba sama patron sax papa yaay sax dama ko doon expliqué. moo tax ñëpp xam na ko ñu ngi wax Daouda Sarr moom tamit. aw ma benn problème ak doomu aadama ku dee ak sa bàmmeel yàlla rek moo tax may wax. maa natt bu ma waroon dal rek. loolu kasa la mais du leneen mais wax dëgg neex yàlla aw ma ak benn doomu aadama. xaar ma yàlla ko waa ku dee ak sa bàmmeel nag yàlla rek moo tax may wax billaahi la zi. daaw ma danaa liggéey plus de ay at si oto yi musuma coow ak benn doomu aadama. musul am sama àdduna déedéet. billaahi non yooyu yëpp man dama waaw sans dépend na tam par exemple dañ faju olof yi. ñu ne la lii moo la dal. ñu ne la lii la wala ñu ne la dañ la sànni kor rek. ñu naan cat moo la topp ak lu nekk di nga dégg mais xam nga feebar rek. bu la dalee rek di nga dégg version bu nekk. mais da nga ànd ak sa ngëm-ngëm yàlla xam ni léegi natt bu ma yàlla suñu borom teg la. bis dina mosoon yàlla suñu borom teg ko mu jeex tax loolu rek laa am ngëm-ngëm bi fi mu toll te loolu laay doxee. mais du ay góobu ni sax man nit dina ma aw ma xolu ki ñaan daal man loolu bàyyi ma koy xel sax wax dëgg neex yàlla yooyu moom gëm naa ne su fekkoon mooy dal doomu aadama rek kon mën naa ne man mii tey suñu borom dina ma sàmm quoi ba lii du ma dal mais nag doomu aadama li ñu naan cat daal bu royul seemal daal mooy loolu. dem naa hôpital waaw. hôpital dañ ko fee laa demoon CTO ñu defoon échographie. après su ma tegle ni da ngay dem hôpital Fann ñoom ñooy faj daanu feebar yi nii. boo demee Fann nag après su lañ def bilan bi. ñu ne ma lii il faut que ñu opéré ko. mais bañ ko opéré opération bi daal desee jaar yoon moo tax tànk bi instant bi ni ba léegi mënul wér. moo tax mu mel ni mais soo ko opération bi jaar na ko heure bi nii yaakaar naa ni gëm naa ni dox naa sama soxla bu yàgg. moo tax loolu nag moo ma gën a sonal. moo tax ma si woo Sénégal yëpp ñu jàppale mu faju te yàlla tax wér rek laa bëgg. bi ñu ko opéré tànk bi néewi bi mu def nii da nga ko doon remarqué wala jour bi ñu koy opéré néewi woon. non tànk bi dañ ko daa neewoon dañ ko opéré. waaw mais sur après dama feebaraa fa ñu la passé ginnaaw. moo tax affaire malade nii. heure moo daanoo feebar rek tànk bi day nay waat. loolu mooy problème bi heure moo daanoo feebar rek. lu mu boobu tànk bi dina nay waat. loolu moo nekk problème bi moo tax waaw. mais lii nii diisalu la. ankay damay jeûner carrément sax billaahi su may dox damay problème même su ma toogee toogaa bi yàgg sax day metti carrément aussi moo tax du ma mën a dem fenn. guddi gi laay génn dem sama gars yi si baa ma fële toog fa. xam nga rek nit ñi naan sutur dafa baax doomu aadama am na heure yoo xam ne doo ko mën a dox moo tax mooy loolu mais wax dëgg neex yàlla moom maa ngi dund métit bu tar sax billaahi damay ànd ak muñ rek mais métit moom mu ngi metti carrément sax billaahi waaw ayca mi ngi noonu mu nekk lu metti nekk lu doy waar macha allah muy suñu frère di suñu rakk di Bouna li ko dal metti lool wax dëgg yàlla ndax ñi ma àndal sax ñu tiim caméra yi koo ci xool rek xool bi fees na ndax xale bu ndaw nekk ci ay at yoo xam ne bariwul amagul soxna amagul doom lii metti ko mu nekk gàllankoor ci moom mu toog autorité yi nañ ko dimbali ndax ndaw la apprenti super la woon li mu wax rek moom mos ta jotee kenn amut ak kenn benn problème li mu dal ko mu nekk lu metti mais bi nga loolu dalee nga dem hôpital ñu def rajo est-ce que demoo nga ci Mamoun sëriñ waaw Mamoun yi dëgg man la billaahi wallaahi ku dee ak sa bàmmeel dama dem say Mamoun war na mat ëpp na 40 personnes bu ma ko xay Mamoun Bouna billaahi Mamoun lan lañ lay wax foo dem ñu ne la lii kort lañ la sànni ñu ne lii am na ñu ne cat am na ñu ne da ngay dégg ñu naan ay sa mbokk sax ñoo la ko deg te man yooyu yëpp nag wax dëgg neex yàlla góob ma ko nag quoi man
damay jaamu yàlla quoi jaamu yàlla laa billaahi wallaahi chaque jour damay julli sama tànk dama ngi metti de mais chaque jour maa ngi julli di ñaan yàlla suñu borom natt bi yàlla ma ko yàlla teggil man gëm naa ne lii nii nattu yàlla suñu borom bu ma teg kasal du leneen nag waaw mais maamu ni moom damaa dem ba damaa sonn si ñoom sax wax dëgg neex yàlla dugg naa fu nekk foo xalaat dem naa fa ay ginnaaw Kolda ak ay Casamance ak ay Taanaaf ay dëkk séeréer yu bëree bëri foo xalaat dem naa fa mais doo gis benn résultat wax dëgg neex yàlla tamit tout ça kuy faju dem da ngay ñaan yàlla li ngay faju nga siy gis tan loolu la ñuy ñaan yàlla quoi mais dem ngay faju tànk bi di gën di yokku bu yàggee da ngay découragé loolu nag moo ma gën a sonal moo tax ma dama ne instant bi nii naa dem hôpital daal ñu xoolal ma lan moo ma dal ñu wax ma moo tax moom loolu. nga nekk ndaw nii toog tey ban njëgee nga am soo gisee sa morom di football wala ñuy dem ci yenn programme te yow yaa ngi bëgg a dem te mënoo dem. waaw dina métti trop nag loolu dina métti trop mais nag muñ ko waa mooy lépp àdduna moom lépp loo muñ rek dina jeex quoi ndax imagine nga nekk ndaw war a dimbali sa yaay. sama papa dafa génn àdduna depuis 2016 xam nga nekk sa yaay mu nekk si jafe-jafe yoo xam ne leen maanaam yow yaakaar nga da nga war a dimbali si lu bare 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 ba lii dal la da ngay waaw li mooy la wax rek mooy muñ daal waaw métti na torop nag mais faaw nga ànd ak ngëm-ngëm yàlla bu mot sëkk ànd seeg muñ métti na torop ndax ku sañoon tey jii nii dara du la dal doomu aadama déedéet ku sañoon dara du la dal billaahi dañaa alal fajul dee gàcce lay faj waaye dëgg la dama bëgg daal ñu jàppale ma te yàlla tax rek billaahi dama bëgg ñu jàppale ma sonn naa torop ndax affaire yi métti na torop gis nga suñu situation kër bi mag sama yaay ñoo fi nekk ak samay rakk yu jigéen ak sama mag yu jigéen ak sama mag bu góor moom moo fiy taaw kër gi lépp moo ko fiy def wax dëgg neex yàlla man mi tamit aussi yaakaaru famille la woon daal ndax ba tey jii nii xaadiwuma benn yoon billaahi ku dee ak sa baam maa ne tey lu mu mën a defar tane rek ba dimbali sama yaay ji rek billaahi moo ma gënoon si kaw suuf sonn na si man torop moom tamit aussi billaahi sonn na torop sama feew day dem ba day jaaxle sax da nga koy yërëm sax yow man pression bi am sax man sax moom am ko billaahi barki alxuraan xam nga yaabooy dafa force si doom billaahi moo tax ma bëgg daal Sénégalais yi ñu jàppale ma rek te yàlla tax ma faju billaahi ndeysaan métti na wax dëgg fa yàlla métti na lool bi ma xoolee yaayam sax sama yaram da doon daw métti na lu lépp lañ mën a wax tey nga yor sa doom mu nekk ndaw ab situation wax waroon na la fa féete tey mu toog gàllankoor dal ko mu toog nekk xale waroon na fay courant fay ndox wala am na yenn yoo xamante ne sax tegoon na ci loo sam mu toog defu dara dafa métti mais sa yaay sànq yaa ngi wax ci moom te gis naa ne bi ngay wax ci moom dem ko sa rongoñ bëgg a tuuru sa diggante sa yaay bu xoolee sa tànk bi xool la si yenn situation lay nekk. non da ngay xool am na kii maanaam mu ngi dund genre stress boo xam ne wala yërmande boo xam ne li ñaan yaay ak doom dafa fort par rapport la sax papa lépp yaay mën papa mënul xaaj bi ku dee ak sa bàmmeel ñëpp xam nañ yaabooy ni mu mel si doomam yaabooy bu ko dara dale rek doomam bu ko dara dale yaabooy bi day jaaxle du xam fan la jëm du lekk ba suur du naan ba màndi du nelawam du doy tout le temps mu ngi xalaat sama doom ji moo tax yaabooy yi kenn amul fayam billaahi dafa metti torop ngay tiim ni jaaxaloo sa yaay mu leen ki tey yaa man mii maa waroon dimbali sama yaay si lu bari am loolu tënk moom aussi mu siy def lu mu si mën di dugg fu nekk di la lijjantil fu ñuy dem dëkk man ak moom ñooy ànd billaahi fan yi la passé moo si mujj ba période tamxarit kii bi passé laylu xatir bi dem nañ ba Touba billaahi ndax ay faju jóge waat fa demaat ba ay côté Thiès ndax faju man ak moom kon yaay boobu daal dama koy ñaanal rek lii ma dal ne suñu borom teggil moo ko bot yërmande daal sama xol dafa xaw a tooy sax billaahi dafa métti trop su ma koy wax ni si amaana moom loolu guddi gi waaw maa ngi nelaw mais pas du bëri noonu quoi tuuti rek laay nelaw waaw moo tax ayca mi ngi noonu looy wax mbër yi nga xamante ne ñu ngi si koñ bi ndax mbër yàgg na fi am combat nga yàgg koo gunge nga nekk ndaw nekk xale tey looy wax autorité yi nga xamante ne ñoo nekk ci secteur bi wala bi loolu amee dem nga seeti ñenn ñoo xamante ne ni tey ñu ngi ci koñ bi ay bonne volonté lañ te am nañ tuuti loo xamante ne mën nañ la ci dimbali. waaw côté boobu moom wax dëgg neex yàlla moom maa ngi ci woo mbëru yëmbal yëpp ku ci mel ne armée moom laa njëkk woo sax ndax moom maa ngi moom ñoo dëkk wax dëgg neex yàlla dana am combat ma bàyyi sama lépp ndax ay combat am dama daan yàq sama liggéey ndax combat am wax dëgg neex yàlla dama bëgg nag moom laa njëkk woo ku mel ni Diop 1 maa ngi ko ciy woo monument maa ngi ko ciy woo Diop 1 di woo Diop 2 maa ngi ko ciy woo général Malika maa ngi ko ciy woo Bilazer maa ngi ko ciy woo ku mel Alioune Seye Junior maa ngi ko ciy woo ay ñoom Pediña kiriku bàyyiwuma kenn ku ci mel ni Bouba maa ngi ko ciy woo Bouba bu benn baraak maa ngi ko ciy woo Bouba bu Malika ay ñoom Modou Kolobane ñoom ñëpp maa ngi leen si woo
bàyyiwuma kenn di wax ne àdduna daal jàppalante doomu aadama rek moo fi nekk ku ma jàppale rek ma jël di ci woo daal doomu yëmbal Malika benn baraak waaw képp su mun a jàpp àdduna bàyyiwuma kenn daal man daal àdduna laay woo instant bi ni ñëpp ñu jàppale ma rek te yàlla tax waaw ku ñu mën sama grand Alaaji Sarr maa ngi moom tamit yàgg nañ suñ sama dëkkandoo bu yàgg la sama grand frère mag raxam ñoo doon ànd ku su mel ni Njool ñoo doon ànd ñun ñëpp ay ñoom Zarko ñëpp même génération ñun ñëpp ñoo doon footballandoo ñoo doon defandoo lépp jamono bi ñu nekk xale benn baraay fii ñun ñëpp xamante ne suñu biir billaahi te mën na ay nit ñu baax tamit ñoo fi nekk wax dëgg neex yàlla ku nekk dalay woo diw ba xam yaa ngi tane di la nemeeku di la seetsi sama gars yi nekk fi tamit aussi ku lim da ngay juum sax sama xel dafa xaw a fott ku si mel ne ay ñoom Abdou Sok ay ñoom Ras ay Baye Niass ay ñoom Baye Jili Faye ay Mor Fall ay Ahmed Dem ay Seexu Bamba ñoom ñëpp daal sama grand koñ mi tamit di leen woo ku si mel ne Ousseynou Diouk maa ngi ko ci woo sama grand bu baax la ay grand ñoom Ibou Seck ak Abdou Diaw ak Daado Gay Jëm maa ngi ko ciy woo di sant tamit sama paawu koñ bu baax ndax paa yi koñu ne fii nii amoo seen fay ku dee ak sa baamel paa yi damay toog man xale bu ndaw la mais paa yi dañuy bàyyi seen lépp ñëw fii di ma seet billaahi wallaahi wataalaahi ak maire di ma ñaanal chaque jour fii laay toog suñu buñu ko dégg ñuy wax sama yaay ana diw mbaa mu ngi tane billaahi wallaahi wataalaahi chaque jour kon maanaam nit ñi am na yërmande boo xam ne daal bu ñu sañoon lii nii daal du la dal sax yow billaahi mais li ñu naan jaam ak pexem yàlla ak dogalam quoi di woo ñëpp nag bàyyiwuma kenn cat ba cat monde entier laa ci woo billaahi affaire yi métti na trop soxna Adja trop sax ku ko dund rek mënoo koo xam barki alxuraan di woo ñëpp di woo monsieur le maire Babacar Ndaw maa ngi ko ciy woo Noa Kuli maa ngi ko ciy woo tamit waaw maire Assou Diame tamit maa ngi ko ciy woo bàyyiwuma kenn ku mel ne ak tamit Fatou Kebe maa ngi ko ciy woo bàjjenu goxu jógo bi Kebe maa ngi ko ciy woo bu baax a baax bàyyiwuma kenn waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp ayca mi ngi noonu am na solo xale la ndaw la di ko masawaat bu baax a baax mu Bouna mu nekk suñu frère ku gis tànk bi xam ne lu metti lu doy waar la ndax man mën naa wax ne lu ne sax gis naa ko waaye lii moom ba ma juddoo ba tey maa ngi koy door a gis nekk lu méttee di masaw aussi yaayam ndax li may faral di wax xolu njureel dafa sori ci doom ndax tey sa yaay bi la jur day toog di gis na yow am nga gàllankoor mënoo dem ndax yaayam suñu yaay la ñu bokk koñ Bouna mi nekk nit ku baax nit koo xam ne du tooñ amul benn problème bonne volonté yëpp nag ñu ngi leen di woo ndax nee naa looy def ci zaahir ñëwal def ko fii moo ëpp njariñ di nga ci am gërëmal yàlla di nga ci am gërëmal képp koo xamante ne nii rek bëgg nga sa alal mi ngi teree ne ñëwal nga jàppale xale bi ndax avenir la ëllëg war na yor soxna war na yor doom war na téye li nga xamante ni mooy ay njabootam mu nekk lu méttee métti xam naa ne ñun duñu bàyyi comme lii ñu ngi koy doog a yëg wax dëgg yàlla dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba nga jug ci jàmm demaat say activité ndax képp koo xam ne daal bonne volonté nga ñëwal jàppale xale bi te incha allah ñu ne duñu bàyyi suñu loxo kàddu gu jigéen lan lañu tànk ko waaw maa ngi lay sant bu baax a baax soxna Adja mi itam maa lay gërëm bu baax a baax bu la neexoon tamit nga ne Bouna amaana miinante wuñu noonu en 100% sax mais wax dëgg neex yàlla bañ la ko waxee tegoo sax baat nga ñëw kon maa lay sant bu baax a baax di sant ku si mel ni Matar Mbuub moom tamit aussi gis nañ taxawaay am si benn baraag gudduñ toll na mu ngi taxaw doomu benn baraag yëpp mu ngi waaw Diop nga tamit aussi mu ni maa benn baraag ku si mel tamit Zarko ñu ngi leen di sant bu baax ku si mel ni Jili Yàdd moo tamit artiste la di koy ñaanal tamit lu mu bëgg si ko am ba dégg ko fu sore nag artiste boo xam ne waaw gën a yëmbal yëpp jox nañ ko loxo jox nañ ko bopp di koy ñaanal bu baax a baax di sant tamit ku si mel ne ay Bamba Zin gaa yëpp ay Laay Sarr gaa maa ngi lay sant bu baax a baax ku ñu mel ne Omar Lo dama ko fàtte woon sànq moom tamit yàgg naa sonn si man Omar Lo ay ñoom Babacar Rëg-Rëg gaa yëpp ay Grand Sadibou ay ñoom Cheikh Wayane gaa yëpp sant leen bu baax a baax di sant tamit koñ bi ma dëkk maa lay santaat bu baax muy waa Jokko aw ma seen fay vraiment benn baraag gi yëpp wax dëgg neex yàlla aw ma seen fay ndax boobu ba léegi ñu ngi may taxaw bu baax a baax ku si ma dem Diorin Mor maa ngi koy sant bu baax a baax di ko woo si affaire yi muy jàpp si bu baax a baax a baax di sant àdduna di sant monde entier di sant tam sa gars yi nga àndal ñoom tamit maa ngi lay sant bu baax a baax di leen wax ni liggéey bi rafet na trop di sant Omar borom daar tam aussi maa ngi koy sant bu baax a baax di sant ñëpp bàyyiwuma kenn cat ba cat daal di ñaan ku lim da ngay jum rek bàyyiwuma kenn tund benn baraag bi yëmbal Malika benn baraag bi Kër Massar daal département bi bàyyiwuma kenn maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg neex yàlla ndax feer metti na trop mais ñoom booba léegi bàyyiwuñ waaye yëmbal ñëpp a ngi siy jàpp di si taxaw bi billaahi ñëpp aw ma seen fay